Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Benno Sans Macky ndax yaakaar dana ci am ponk boobee la l'Observateur xëy di jàngat ubbi yéenekaay bi ak ëllëgu wóor di la gisal waa Benno Bokk Yaakaar bu ñu doon dem tey ci élection présidentielle yu 2024 yi ak beneen candidat bu bokkut ak Macky Sall moom Macky Sall moomee bu doon koy arrière la Walf Quotidien nee nañu jamono ji sës na rëkk ci miir bi li tax yéenekaay bi nee nañu mooy kuréel gi ñu taxawal bu yàggul ci réew mi di F24 mayuñu ko dara ci waxi troisième candidature am gi ñuy lam-laame boole ceekit ñi mu àndaloon moom Macky Sall ñu bare nga koy wan ginnaaw bokk ci ñoom Idrissa Seck ak waa këram waa réew mi wan ginnaaw njiit réew mi Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ne am na keneen ku ca yokk muy honorable député Mariétou Dieng moom 5e vice-président bu parti réew mi génn na ci groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar démb la ko xamle léegi ab député non inscrit la loolee ginnaaw bi Idrissa Seck génnee ci mois présidentiel bi journal bi gis na ne majorité gi waa Benno Bokk Yaakaar am ci assemblée nationale mu ngay bëgg a taq suuf majorité bi mi ngi ci danse Le Quotidien ñu xamal ne guddi yu ñu toll majorité bi féeteegul fenn ci assemblée nationale majorité bi mi ngi wër ci ban camp la war a féete ginnaaw bi député Mariétou Dieng génnee ci langu Benno Bokk Yaakaar léegi waa Benno Bokk Yaakaar 82 députés la ñu dese ci assemblée nationale Source A ne ko matu ko 81 députés la waa Benno am léegi ci assemblée nationale bu ñu ci boole député Moussa Diakhaté ma fa remplacer Pape Diop moo koy def 82 députés ci jamono jooju opposition bi ak non inscrit boo boolee li ñu fa am ci député assemblée nationale yéenekaay bi nee nañu toll nañu ci 83 députés génn député Mariétou Dieng ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar Source A mi ngi ñuy wax ne waa parti réew mi waxaguñ ci dara xamuguñu ndax dañu koy remplacer am déet ni waa APR defoon ak Aminata Touré député Mariétou Dieng ak li mu def mu di buub ay bagaasam génn ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar li ci journal Tribune gis mooy Idrissa Seck moo jël revansam ba xañ Macky Sall majorité ci assemblée nationale Idrissa Seck mi fa bu dellu ci opposition bi ba noppi xamle ne guddi yu ñu toll mooy chef de l'opposition Le Témoin mi ngi laaj ndax moom Idrissa Seck nekkul di wutiwaat loo xam ne xas na ko ñàkk ba pare Direct News nañu du yomb ci moom de ndax Idrissa Seck ak Ousmane Sonko ñoo ngi dóorantey kurpañ ci kan mooy chef de l'opposition jamono ji ñu toll ci réew mi Idrissa Seck nee na moom mooy chef de l'opposition ba fekk ngoonuk 25 février 2024 Ousmane Sonko ne ko ndokk ku mu neex mën ngaa def sa bopp lu la neex waaye bu ñu wàccee ci terrain bi dinañu xam kan mooy chef ak kan mooy suq réew mi quotidien di laaj li njiital parti réew mi Idrissa Seck wax ne mooy chef de l'opposition bi ndax njiit réew mi Macky Sall dina ko ci topp ñu toppi journal La Tribune xooli fa meneen mbër mu sampum dëndëm ci élection présidentielle yi di ñëw docteur Dabi Pouy président bu mouvement Soppu Sénégal déclaré na candidature am ci élection présidentielle yu 2024 yi journal Tribune nañu démb la ko siiwal ci janoo bu mu séqoon ak taskatu xabaar yi moom docteur Dabi Pouy fa la leerale li ko tax a bëgg a doon candidat ak it fi mu bëgg a yóbbu réewum Sénégal bu ñu ko fale nee na it jot na sëkk ci ñu xam ne yorootuñu réew mu ndaw ñu daw dem ci Vox Populi mi ñu wax ci xëtam mu njëkk ne ministre des forces armées di maître Sidiki Kaba dal na démb ci kaw ñiy gàkkal derub l'armée Sénégal ak di seet ñu indi féewaloo ci seen biir maître Sidiki Kaba ministre des forces armées nee na ñiy jéem loolu nañu nuppalu ndax li ñuy jéem du ma sa sotti mu di ay kàddu yoo journal bi nee nañu mi ngi ko wax démb ba ñuy installé semga bu bees bi chef d'état-major général bu bees bi di général Mbaye Cissé lii quotidien nee nañu waneegum na xaat yoon ñu fas yéene jaar ngir doxal li ñu ko dénk la si ne kay xëy ñu dénk ne ca ndaje moomee fa la ñu fësalee garaatub général bi ñu tappal professeur Fatou Fall Soleil national la ñu mingi kii mooy général Fatou Fall mooy jigéen ji njëkk a dégg général ci l'armée bu Sénégal mooy léegi njiital hôpital principal bu Ndakaaru L'Observateur xëy jël ak xalimaam di ñu gën a xamale ak général Fatou Fall